li point de presse li ñi def ni li tax ñukoy def président de la république dafa yoni ajurut onas pour ñu ñew xol ci tiawon lan mo ci war ak li nga xamne mo ci manké ci cadre ñaari cadre yoyu yalla def mu wax directeur général ajurut ibrahima ndjay mu ñew équipe am ñu laaj wa onas monsieur mbay directeur général mu yoni agm ak conseil technique bi nga xamne bu ministre bi muy Lamine Diouf di conseil municipal en même temps ñu ñew pour waxtané li nga xamné mo fi nek ci problème yo xamné mo nek sen secteur ñom ñaar yalla def na nak waxtan nañu waxtan bi nak dañ ci sante yalla bu baaxa baax on a fekkone leen déjà ñu commencé liguey ba am fi ay problème yo xamné ke waro nañ ko def ubbil won nañ tal yi ñu war ko fermer ci digënté bi ma demandé leen né bala ngeen di fermer nañ leen xol nak lañu def ba rek la walé problème eau pluviale lolu mo doon sababu réunion ci digënté bi khalifa bi dafa joxe ndigal d'accord si ñu def centenaire Elhadj Malick ñu né comme lolu amna kat nañu dajé pour sét lan lañu mëna ba tal yi nga xamné jotoon nañ ko ubbi ci digënté bi ñu fexé ba délé ci ba su nga xamné ba su gani di ax nañ fekk ñu défara dëkk bi ba mu mel nu mu meloon nga xamné du nekk en chantier do amitra yalla dogal na biñu waxtané ba paré nak d'accord nañ ci mais li ci nga xamné mo ci gëna am solo yamuñu ci lolu rek waxtan nañu ci leneen ajurul won nañu nekk ñi ngi disponibilité pour mëna taxaw pour mëna def ci dëkk bi aide bo xamné nimbal bo xamné dinañu permettre tali ñu wara def ñu def avant ñuy wax ñom programmé won ndax xam ngeen ni amna autoroute bu ñu def xamné day joggé Dakar pour ñëw Tiaw après dem Saint-Louis ci lolu bu ñëwé prévoir nañu défar ceinture bi nga xamé ni mo wër tiawon yépp pour que nit ñi xamné ceinture bobu lu wara nek la parce que moy nek li gëna yaatal ci dëkk bi benen bi ñu def won nañu ne ka yi nga xamné honnêtement bu won nako yépp ñom dañ ko défarat tejj ko ba nga xamé ni bu ëllëgé lepp lu ci bëgg am dinañ ko ci mëna def permettre nañ tamit honnêtement ne leen li nga xamné mom ngeen wara def ci tal yi ngeen xamné ngeen ko ubbi bo la koy def ngen fexé ba def ko côté bo xamé ni ka du yaq lu bari ci tali bi parce que lolu aussi dafa am importance ci liñ doon waxtane parce que tali boko defé paré diko toja da nga yaqat da fay metti ci bir xol yalla def na ni peut-être lolu ici d'accord nañ ci li nga xamné mo ci gëna am solo moy coordination bi nga xamné ñom ñaar buñ ko amé ci liggéey bi andandoko defandoko moy li ëpp solo ci dajé bi ñi dajé tay ndax dajé bobu day permettre ëlëk lepp lu ñu wara def ñu xamni def nañ ko tek nañ ko fi yoon lolu nak buñ ko amé dañ koy santé président de la république parce que buñ ko santé wul service yi nga xamni ño nek fi mom mo len fi yabal mom mo len fi indi té ay service état lañ kon ñom ci ndigalam lañuy dox kon dañ koy sante ci lolu diga wax ni ka gis nañu taxaway bi nga xamni mi ngi koy taxaw ci bir dëkk bi heure bi ñu toll bi damay wax nak né ren moy centenaire Elhadj Malick donc ñun lepp lo xamé ni nit mi ngi ko ci def pour ñun ñun ngay dimbali parce que centenaire pour ñun indication la pour que dëkk bi changé moy pour ñu dafa mel comme indication pour que dëkk bi dogo commencé wat changé wat pour leneen li nga xamni mom lañu wara def en tout cas lool mo doon dajé biñ doon dajé di wax la que wa honnêtement au usé yiñ doon def def na defar nañ ko ba presque légui mu jeex la ci def barétu légui nga xamni que légui nak ni ñom nénañ am nañu financement pour dire en même temps eau pluviale lolu aussi wax nañ ci ba d'accord ci que vraiment lolu aussi ñi ngi sante yalla biñ ci d'accordé mais dañ fexé ba bala ñu tudd gamu gi jot li ci ëpp ci travaux ñu def parce que nak aduna bi xeyu rek mort ci ben fan té liñ fi wax ci bagage ak liñ ci wax ci matériel ak ci wax ci liggéey mënu ñu defandoo lepp ñom la dañ ci def seen kimtalay kàttan ba kenn ku ñëw di nga xamni ka dëkk bi